salaamaaleykum ami internet de Kër Massar Info bisimilah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di am mbégte contentement tey nag ñi ngi féetee fi nga xam ne moom moo di Kër Massar Nord fi nga xam ne moom moo di terrain Yékini ñëw fi nag ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Pastef bu Kër Massar Nord organiser li nga xam ne moom moo di benn randonnée pédestre waaye randonnée pédestre boobu au delà de activité physique bi am na ay messages yeneen yuñ ci war a mën a lancer kon balaa yàgg dañ leen di wax itinéraire bi nan la war a demee buñ jógee fii nga xam ne moom moo di ci terrain Yékini danañ dem fa nga xam ne moom moo di ci rond point bu Kër Massar rond point bu Kër Massar buñ fa jógee dem fi nga xam ne moo di Kër Massar village jaar fi nga xam ne moom moo di ancien CEDEPS wàcc fi nga xam ne moom moo di ci case des tout petits soog dee dellusiwaat fi nga xam ne moom moo di ci terrain Yékini kon tey waa Kër Massar Nord fi nga xam ne moom moo di waa Pastef ñoom ñoo woote nar a def randonnée pédestre ñu ne nar a ànd ak ñoom mbokk yi. yaa ngi en direct Kër Massar Info tur bi naka la ak lan ngay représenté ci randonnée pédestre bi ñu organisé tey. waaw ça va na ngeen def maa ngi leen nuyu waa Kër Massar Info maa ngi tudd Ramatoulaye Ndom responsable femme Mujib Kër Massar Nord di nuyu waa KADM Kër Massar Info kontaan nañ trop ci suñu randonnée bi ngeen ñëw suñu randonnée bi nag randonnée ko dégg ne sport ndax dafa bokk ci doomu aadama ndax ay nit bu ñuy ànd di dox te duñ yëngal yaram yi duñ tàllal cër yi amul sens te loolu baaxul ci yaram loolu tax tamit ñu am initiative bi ñun waa Kër Massar Nord taxaw dañoo bëgg a def randonnée wane waat suñu bopp ci Pastef tuuti ndax gëj nañ liggéey à part coalition bi Pastef xawoon na toog tuuti daal di nelaw gëjoon nañ ñoo dégg daal jot na nag ñu wane suñu bopp waa Kër Massar Nord daal Pastef wane waat boppam daal ci loolu lañ gën. waaye ñëw nga fekk fi mobilisation mel nii jeunesse bi génn nañ mag ñi aussi génn nañ ban impression ngay am par rapport ak échéance yu ñu war a jëmaat yu 2024 yi. 2024 waaw kontaan rek kontaan ndax Kër Massar ñun lii lañ xam. ñun bañ dee Kër Massar ba tey nekk ci Pastef jeunesse bi dafa mës a taxaw mag ñi taxaw femmes yi taxaw kon buñ gisaatee lii dañuy kontaan dañuy delluwaat ci Kër Massaru démb ci Pastef moo tax vraiment lii dañ ciy kontaan rafetlu ko lool te lii lancement bi la nag le combat continue dañuy soog a commencer incha allahu rabbi. D'accord, merci beaucoup. Ah, merci. Alors bonjour monsieur. Bonjour, je m'appelle Waly Diouf Bodian, je suis du cabinet de Ousmane Sonko, mais je milite localement au niveau de Yeumbeul Nord et donc du département de Kër Massar. Oui, j'ai dit tout à l'heure que cette randonnée participe de ce qu'on pourrait appeler l'animation d'un parti. Il est bon dans le cadre d'un parti politique de mener ce genre d'activités qui permettent aux militants de se regrouper, de cheminer ensemble, de discuter et puis aussi de montrer un peu à la population que le parti Pastef est encore présent, que le parti a encore une capacité de mobilisation qui est là et que véritablement nous nous sommes tournés résolument comme l'a voulu le président Ousmane Sonko, nous nous sommes tournés vers l'élection présidentielle de 2024. Nous avons dépassé toutes les échéances. Maintenant, il s'agit de mettre tout en place, de mettre tous les arguments de notre côté pour aller résolument vers la victoire de 2024. Alors, on a noté aussi qu'il y a une forte mobilisation, il y a la jeunesse, il y a les vieux, les troisième âge qui sont là. Maintenant, quelle impression cela va vous donner par rapport aux échéances de 2024? Oui, cela nous conforte dans l'idée que Pastef aujourd'hui est le premier parti du Sénégal. Lorsque vous regardez, moi j'ai fait tout le pays lors de toutes les campagnes électorales d'ailleurs, mais ce qu'il faut dire c'est que le premier parti mobilisateur aujourd'hui au Sénégal, c'est assurément Pastef. Nous sommes très présents parmi la jeunesse, nous sommes très présents parmi les femmes, vous voyez un peu la mobilisation, et nous sommes très présents, vous avez vu avant-hier, on a eu ce qu'on appelle Magui Pastef, nous sommes aussi très présents dans le troisième âge. Donc on a un parti qui est très très implanté parmi toutes les couches sociales, toutes les générations, tous les genres. Donc je pense qu'aujourd'hui, nous sommes très rassurés par ce que nous voyons au niveau du parti et de son implantation. D'accord, Kër Massar Info vous remercie. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum sëñ bi. waaw maaleykum salaam na ngeen def. ça va yaa ngi Kër Massar Info tur beeg sant bi ak lan moo waral sa teewaay tey si randonnée pédestre bi. très bien maa ngi tudd Ousseynou Sow dëkk Kër Massar Nord donc nekk aussi coordinateur de PDS bokk sur la grande coalition Wallu Sénégal ak intercoalition Yewwi Wallu. waaw lu waral tey sama teewaay si randonnée pédestre bi donc nekk benn activité boo xamante ne tey activité de sensibilisation la pour suñu camarade waa Pastef yi donc mii ñi nga xamante ne aussi dañoo neex a nekkal parce que ay patriotes lañ donc man lépp li nga xamante ne ñoom ñoo ngi ci suñ ma si woowee dama siy ñëw buñ ma si woowul sax dama siy ñëw quoi loolu moo waral tey sama teewaay donc c'est une activité waa Pastef ma yëg ko ñu yëgal ma ko moo tax ma teew fi daal.
d'accord yéen kon yéen waa Wallu yéen a ngi ànd ak waa Pastef ba léegi nii ci fii ci session Kër Massar. bien sûr parce que tamit li nga xamante ne dañ ko doon liggéey depuis ci élection législative yi mu nekk liggéey bu rafet dañ see entretenir de très bonnes relations donc jamono bii moom wax dëgg yàlla gisuñu lenn loo xamante ne tey dina ko yàq daal. donc dañuy continuer ànd ak ñoom si liggéey bi. donc par rapport ak échéance yi ñu jëm certainement da ngeen di tàqaloo wala da ngeen di àndaat fii ba léegi. waaw l'avenir nous jugera dans tous les cas actuellement daal li nga xamante ne moom lañ nekk nii ñoo ngi ànd ak ñoom haut la main di liggéey ak ñoom di ànd ak ñoom mais nag d'ici 2024 lu ñëw rek ñu xam ne noonu la war a ñëwee mais l'essentiel en est que donc li nga xamante ne moo nekk li nga xam ne moo xew tey mooy que ñoo ànd te ñooy continuer di ànd jusqu'à en tout cas à l'horizon de 2024. d'accord merci beaucoup. ah vraiment je vous remercie. merci beaucoup. salaamaaleykum soxna si. waaw salaamaaleykum salaam. mën nañoo xam tur beeg sant bi ak lan moo waral sa teewaay fii tey. waaw man maa ngi tudd Irène Yande Sarr bokk ci section communale bu Kër Massar Nord Pastef Kër Massar Nord. waaw suñu teewaay fii tey nag mooy li ñu nekk def nii muy randonnée pédestre ok randonnée pédestre lañ nekk di def nii. randonnée pédestre nag ku ko dégg rek di nga xam ne ça touche le sport c'est pour bien-être de la personne waaw parce que sport dafa baax si nit. amaguñu carte électeur ñu naxante ñoom au moins ku ci nekk membre bu ci nekk mën a enrôler 20 jeunes pour au moins massification bi large bu am doole ci mën a jël ñu mën a gagner élection présidentielle yi 2024 installer Ousmane Sonko au palais présidentiel te loolu mooy suñu devise. nekk membre Pastef en même temps bokk ci section communale Pastef Kër Massar Nord waaw teewaay bi moom randonnée pédestre moom suñu initiative la ñoo ko organisé avec les frères patriotes waaw. lan mooy objectif bi. objectif bi c'est une marche de bonne cause la surtout sensibiliser les jeunes yi nga xamante ne amuñu carte d'identité ñu dem uti carte d'identité pour ñu mën leen inscrire sur les fichiers électoraux waaw. donc maintenant au-delà de l'activité physique aussi wax nga ko da ngeen di sensibiliser mooy primo votant yi. à part randonnée pédestre bi est-ce que am na yenn activités yu ngeen di waajal yoo xam ni da ngeen dem ci biir ndaw ñi ci biir population bi pour gën leen mën a jege. oui activités yu ñuy waajal bëri na surtout instant yi fi mu nekk ne ci lañ nekk mooy installation cellules lañ gën a nekk instant bi d'ailleurs chaque week-end ñu ngi installé 2 à 3 cellules même tey jii nii rek après randonnée bi vers les 17h incha allah am nañu installé une dizaine de cellules yoo xamante ne carrément war nañ koo installé. ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef ñoo ko organisé woon wax nañ fi nag leneen li nga xam ne au-delà mooy activité physique bi mooy li nga xam ne moom moo di massifier ñi nga xam ne moom mooy primo votant yi ji ma wax ak ñoom pour mën leen dugal ci yi nga xam ne moom mooy seen parti bi Pastef bi ngir mën a waajal li nga xam ne mooy élection 2024 yi kon mbokki Kër Massar Info lii leen indiloon ci randonnée pédestre bu Pastef section Kër Massar Nord di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Kër Massar Info jërë ngeen jëf.